Salam, salam, paix dans son monde, paix dans son monde. Peace in the world, peace in the world. موينينا في الدنيا ولكن يدارو نتنا فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. sanguy baax it faral di topp waxtu wu nekk seen chaîne la Message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne la Message TV rawatina seen jotaayu am solo bi ñu tuddee waajal màggal 2024 ñu fas yéene cee ànd ak mag ñu baax ñi nga xam ni def nañu ay contribution yu am solo ci dundu Cheikh Al Khadim rawatina ci tasaare xam-xamam rawatina ci tasaare ay orientation ñu tuddaloon leen ci ñett tuddaloon leen ci Serigne Sam Mbaye tuddaleen leen ci tamit Serigne Massamba Mbacké waaye tuddal leen ci surtout ki nga xam ni moom mooy Mame Thierno Birahim mbokk yi kenn mënta tudd xam-xam ci àdduna bi yépp rawatina ci Afrique sowu jant rawatina ci yoonu murit te tuddoo Serigne Sam Mbaye mbokk yi nag ñëwuñu pour waxtaan ci biographie waaye dañuy waxtaan rek ci xasida bu am solo bi nga xam ni Serigne Mbacké Abdourahmane def na ko ci moom ci ginnaaw bi nga xamee ni Serigne Sam wuy ji na boroomam le 15 mars 1998 Serigne Mbacké Abdourahmane bind ci moom benn xasida tudde ko dumaatun ala faqdil maarifa rangoñ yuy sotteeku te li ko tax muy sotteeku du ñàkk boroom alal du ñàkk dëkkandoo du ñàkk boroom ndomba tànk waaye li koy sotti mooy ñàkk benn banque de données de savoir boo nga xam ni daf ñu fi bàyyi dem muy Serigne Sam loolu tax mu wax moom Serigne Mbacké Abdourahmane bi Serigne Mbacké bi Serigne Sam wujjee boroomam mu ni lu may defati ci àdduna bi ndax gisatuma benn xuru xam-xam boo nga xam ni mën na faj sama jàngoroy xol saafara sama ngëlamte xel ku melati ni Serigne Sam Mbaye mu ni ndaxte dafa nekkoon jëmm joo nga xam ni saa boo ko tuddee nee na jikko ju baax nee na faluwaat xam-xamam leeralaat li nga xamante ni moom mooy àdduna nit ñi dundaat ci banamtiku ci ferñeent leeru xam-xamam boo nga xam ni doon na wàcc ci jaamu yàlla yi ñu ciy jariñu waxtu wu nekk mu ni su ma mënoon wax sax dama naan tey ñàkk nañu benn ponk boo nga xam ni expérience am ci wàllu xam-xamam expérience am ci wàllu diine expérience am ci wàllu jikko expérience am ci wàllu xam-xam bu ànd ak sagesse mën nañoo wax ni kooku kenn gisatu ko te amatul te mooy Serigne Sam loolu tax mu wax ni la bal li faqdaani rukni la kafaa lahu fi l ilmi wa diini wala irfaani wa chiyami mu ni waaw mën nañoo tudd sax ni moom Serigne Sam boobu nee na dafa tedd ngir xam-xam waaye ba pare xam-xam daf ko teral mu ni ba pare ci xam-xam boobu tamit ci la ko yàlla jox cër bu kawe boo nga xam ni jox ko kenn ndax moom mooy Serigne Sam Levi
bil ilmi karramahu baarihi faxtalla minhu zurwatul alami. waaw mu ni ndaxte géej goo nga xam ni amul tefes ngir xam-xamam ni muy duusoo ak ni muy jaayoo di refléter ci boroom xam-xam yi waxtu wu nekk ñuy faj seen mer ci seen jaaxle-jaaxle xam-xam mu ni mooy Serigne Sam mu ni géej la goo nga xam ni amul tefes ci wàllu xam-xam mu ni loolu tax waxtu wu nekk mu nekkoon di jariñ jaamu yàlla yi di leen jariñ ci wàllu jikko di leen jariñ aussi tamit ci wàllu dëddu di leen jariñ aussi tamit ci wàllu tedd nge ndax ko xamoon Serigne Sam xam ni nit ku dëddu woon la àdduna nit ko amoon jikko la waaye jikko ju rafet te bu ñu fàtte ni borom bi subhaanahu wa taala li mu tagge sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy baatu wa innaka la ala xuluqin azim Serigne Sam xam-xamam dafa nekkoon xam-xam boo nga xam ni dafa tege woon ci ay conduite yu rafet ndax nit dina am xam-xam waaye xam-xamam daf koy teg ci yaree dikku waaye moom nag dafa amoon xam-xam waaye xam-xam bi daf ko tegoon tabarkalla ci yar waaye tamit mu mel ni ci ceeneeru xam-xam yooyu ci la daan gagloo di ci widamloo di ci tëj gémmeñu képp ko nga xam ni danga jug pour contre xam-xam wala nga contre diine wala nga contre tariqa moo tax mu waxoon ne ilmu suluki bihi daat ashiatuhu fanharra al munkir aljaani ala nadami képp ko nga xam ni danga jug pour soog ko xam-xam te critique tax laa jug weddi tax laa jug boo jàkkaarloo ak Serigne Sam di nga sëggaat ndax kooku daf di baxru tama di géej goo nga xam ni bépp question boo ko mën a posé moo xam nga bëgg jariñu moo xam nga bëgg koo weddi moo xam nga bëgg koo gàccal dana la tontu ci anam ba mu gën a rafete tabarkala te teg ko ci yar mu nekk nag benn banque de données boo nga xam ni moo gënoon riche banque de données boo nga xam ni xam-xam moo fa nekk maanaam mu nekkoon benn banque de données ci wàllu xam-xam banque de données boo nga xam ni moo gën a riche banque boo nga xam ni dañu faa denc ay milliards ndax li Seydina Ali ibnu Abi Talib waxoon ni radina xismatal jabbaari fii naa ñu ni ko lu tax mu ni yàlla kontaan nañu ci ni mu séddalee ci ñun mu ni ndaxte lanaam ilmun walil juhaali maalun mu ni ndax yàlla ñi mu bëgg da leen a sédde xam-xam waaye ñi mu réeral mu sédde leen alal mu ni te nit lu mu bari bari alal su faatoo rek ñu fàtte ko mu ni waaye nag ñi am xam-xam waxtu wu nekk dañuy dund ndax seen xam-xam ba moo tax loolu tax mu wax ni ci ñi am xel xam nañ ni bi Serigne Sam wujje boroomam yëg nañ ni banque de données de savoir tabarkàlla moo màbb loolu tax mu wax ni ginnaaw làqu Serigne Sam ndax dinañu gisati njiit loo nga xam ni daf ñu daan orienté ci wàllu tasawuf waaye tamit aussi di leeral goxi àdduna bi ci wàllu xam-xam ginnaaw bi mu demee moom Serigne Sam ndax dinañu gisati cëslaay bu ñu mën a wéeru bu dëgër bu ñu war a mën a jubbanti di ñu gàgganti ci wàllu xam-xam ginnaaw bi mu làqoo moom Serigne Sam ndax dinañu gisati ci yoonu murit ku mën a taxawati pour di défendre jëfi Serigne Touba ak waxi Serigne Touba ak xam-xamu Serigne Touba te di ko teg ci dëgg ak di ko teg ci xam-xam ginnaaw bi mu làqoo moom Serigne Sam ndax dinañu gisati ku daan dajale murit yi di leen jàngal
ci wàllu conférence yi muy def, ci wàllu fatawa yi muy def, ci wàllu laaj ak tontu yi ba ku ci nekk di am satisfaction ci li mu lay jox moom Serigne Sam. ginnaaw bi mu làqoo moom Serigne Sam ndax dinañu gisati ku ñu mën di faram fàcceel li Serigne Touba taalif waaye bind ko waaye di ko traduire saa boo nga xamante ni jamono soxla na ñu traduire bindu Serigne Touba moo xam jële ko ci tubaab andi ko ci arab wala jële ko ci arab andi ko ci tubaab. foofu sax la ñuy profité wax nit ñi ni leen Serigne Sam ni mu nekk un homme intellectuel ci wàllu al-lugha al-arabiyya noonu la ko yàlla maye mu nekk un homme intellectuel surtout ci wàllu tubaab maîtriser woon lu bari nag ci wàllu langue donte ñun ci wàllu tubaab rek la wàllu arab rek la ñu jàpp ni moom ci la bind. mu wax tamit ni ginnaaw bi mu làqoo moom Serigne Sam ndax dinañ mën gisati boroom jikko joo nga xam ni fi mu teg jikkoom ci lu wér la waaye nga mën di ko topp mu di la orienté ci ay junjam ci jikkoom ji rafet te loo boo àndeeg moom lu mu yàgg doo musa tàyyeel benn yoon ndax jamono bi léeg-léeg nga gis nit di ko naw ci xam-xam waaye boo ko ñooxoo bu yàggee rek nga xeeb ko. léeg-léeg nga gis nit di ko naw ci wàllu jikkoom te boo ko ñooxoo su yàggee rek nga xeeb ko ndax dina dem ba def lu wuute ak li jikko ju rafet digle mu ni Serigne Sam nag loolu benn dalu ko ci. moo tax mu wax ni man lii bihi min imaamin fi tasawufi qad faaqa al aimma fi fahmin wa multazimi man lii bihi min fatan afna alxayaata ala matni almacaarifi yaxduha maa alqiyami. ñu ni ko kan lan moo fi des mu ne kon xanaa sabran. mu ne yéen ñi nga xam ni yéen la ñuy tudde ndongo yi nga xam ni xam-xam moo leen yitteeloon mu ni muñ leen waaye ndax Serigne Sam dem na mu ni waaye mën ngeen a am dëgër laay ndax li mu wax ak li mu bind moo ngi fi kon saa bu ngeen ko soxlaa te nammaat ko delluwaat leen ci li ngeen bind su boobaa di ngeen ko mën a muñ. ñu ni ko waaw mu ni dinaa dalal nag sama bakken donte dalal ko dina jafe lool ma am lu saafara sama naqaru xol lu saafara sama mettit lu saafara sama jaaxle bakken xanaa ma delluwaat ci xam-xam bi mu fi bàyyi di ci jàng di ko fàttaliku loolu man di féexal li nga xam ne moom mooy sama xol. mu ni bi ci tamit mooy saa bu ma jaaxlee dinaa ubbi banque de données ci wàllu xam-xamam su ma commencé di répété waat baat yi mu fi bàyyi rek nee na su boobaa may yëgaat beneen yokkute may yëgaat beneen sawarte ci wàllu bind ci wàllu xam-xam ci wàllu jikko. mu ni tamit kon xanaa ki taxoon muy sonn joxoon ko boppam muy suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba ñu ni kon yal na yàlla tànqal ko ci yiw wi nga xam ni moom la sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tànqal ki nga xam ni mooy Cheikhul Qadim. mu ni yal na yàlla fay ko tamit li taxoon mu jël boppam jox ko te yàlla bu yàlla tas yaakaaram jooju. ak képp ko nga xam ni itam danga mel ni moom te soobu woon ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba waaye di ko defaral te yàqaloo ko yal na yàlla taxawu la aussi tamit te sàmm la. moo tax mu ni bil Mustafa safwatul abraari yantahimu salli alayhi wa sallim baari nasam wal aali wa sahbi warzuqna bihim zafaran bi jumlatil xasdi fi badin wa muxtatimi. xasida bi bëggoon nañu leen ko jàngal sax ci bindu arab bi
waaye dañuy gis ni waxtu wi duñu ko may bu ñu xoolee suñu Serigne Mbacke Abdourahman moo ngi bindoon xasida bi la 21 novembre moo ngi ko bindoon la 20 février 1998 ci la def xasida bi tuddee ko annaasu mawta wa ahlul ilmu ahya te mooy nit ñi ñëpp dañuy faatu waaye nag boroom xam-xam yi dañuy des di dund ki lañ doon defal jànget bi ci xasida bu am solo boobu sëriñ Mbàkke Abdourahman def ci sëriñ Sam mooy seen soppe seen xarit al ustaz Mouhamadul Moustapha suba incha allah ñu àndaat ak yéen ci sëriñ Masamba Mbàkke andi leen lenn ci ay chamailam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën nga si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax